ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre chaîne bi di LTS ñu leen di fàttali képp koo xamante ne abonné go nga abonné te nga activé sa cloche de notification bi dina ci baax loolu en même temps ngeen di like vidéo di ko partager ndax mu mën di gën a jàll fu yaatu. dañu bëgg ñëw nag ci ki nga xamante ne moo di Abdou Mbow. Abdou Mbow ñëpp xam nañ ko député bu nekk assemblée vice président yaakaar naa xawma président groupe parlementaire ñoo xam lu mu ci doon. mais ki nga xamante ne moo di Abdou Mbow ñëpp gis nañ ko démb génn na France 24 di wax démb xawma tey di wax ba ne lépp fonctionne institution yi maanaam yëpp ngi fonctionné assemblée fonctionne conseil constitutionnel fonctionne ma am lépp lu nga xamante institution yi ci biir mi ngi fonctionné moom moo ko wax kenn wax ko moo ko waxal boppam te président Sall dafa sukkandiku ci ne dafa am crise boo xamante ni dafa am moo tax mu reporter élection yi mu ne da koy reporter bokk Abdou Mbow ñëw nee na crise amul wax na ko ci média yi nee na crise amul kon tey kii nga xamante ni moo di Macky Sall nekkul ci dëgg loolu ñëpp xam nañ ko nekkul ci dëgg même Abdou Mbow moomu di wax dafa wax ba dugal boppam mais moom it nekkul ci dëgg ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar bi ba pare ànd ak Macky Sall ci lii nga xamante ni mu ngi koy def ay caaxaan gëmuñu dara. nekkuñu nit ñoo xamante ne war nañ leen mën a dénk sax benn quartier sax ëpp na ci ñoom ndax duñu nitul dara gëmuñu dara lu leen neex rek ci lañ nekk ak seen intérêt personnel ndaxte képp koo xamante ni démissionné na ci président Macky ci ñu ànd ak président Sall nga xool lim démissionné jaar yoon nga xam am na ñoo xamante ni am na ñu ci ne démissionné nañ te am na ci koo xamante ni démissionné na mais dañoo tuumaal magam. ñaata jeune ñoo fi dee ndax dañ ci gis ko démissionné ñaata nit lañ fi ñaata détenu lañ fi jàpp détention arbitraire ci biir kaso ñëpp teg ci seen i gët ñaata nit ñoo fi exilé wu ñu tudd si ay Ngagne Demba Touré ku mel ni Ngagne Demba Touré ku mel ni Ousmane Diagne ak ay ñoom Koona ak ñeneen ñoo xamante ne doo leen tudd te ñoo exil génn réew mi ndax lan Macky daf leen bëggoon a jàpp def leen ni mu def ñu tëj leen ci kaso bi dootuñu wax. mais ñooñu yàlla may leen xel ñu fexe ba rëcc mag yi continuer di xeex bi nga xamante ne moom lañ doon xeex loolu nag bokk na ci li gën a naqari président Macky Sall bokk na ci li gën a naqari ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ndax loolu mënu ko déserter fu mu toll mi ngi ci xol bi nekk genre nit boo xamante ni jàpp population bi di maltraiter soxor quoi ñi nga àndal gëmuñu dara du wax lu dul dëgg di génn ci télé yi di wax loo xamante ni dara amu ci. di kàcc partout ñu baal ma ci kàddu bi mais loolu moo am quoi di génn di wax lu du dëgg heure bu nekk ñu génn di lay loo xamante ni mënuñu ko layal xam nañ ne ñoom dañuy wax lu du dëgg ñoom ñoo la gën a xam loolu. ñi nga xamante ni ñoo ànd ak président Macky Sall jaruñu sax jox gëdd quoi jaruñu respecté kenn jarul nga ci respecté kenn ndax respecté wuñu ñun sénégalais yi Macky Sall ci boppam tamit respecté wuñu ñun sénégalais yi. mais population bi nañu am fulla ak fayda ndaxte lii Macky Sall bëgg a def du loi comme nag moom respecté wul loi ñun sénégalais bu ñu fi kenn sonal ak wax burul ci yeex naan ñu respecté leen loi lii la loi bi wax réew mi li fi nekk du loi amu fi lu neex nit moo fi am loolu mooy dëgg kon tey bu ñu kenn sonal ci ay respecté leen loi manifestation partout bu ko kenn tardé nañ ñëpp génn lettre rek ngay bind yëgal préfet amul loo koy laaj autorisation kenn mënul leen tere marché bu ngeen génnee ni ko pire di defee na ko ñëpp defee nañ ñëpp ànd génn ñu manifester woon Macky ne ko ànd ñu ci lii te da ngay démissionné te élection day am 25 février 2024. tournant bii ñu toll bis bu ñu rëccee dinañ ko rëccu président Ousmane Sonko yàgg na ko wax Macky Sall li mu bëgg mooy mandat à vie te loolu mënu ko am Sénégal ndax Sénégal ay jaam nekku fi. fii ay nit ñoo xeex ñàkk seen i bakkan seen i deret tuuru ba démocratie bi fi nekk fi kon tey Macky Sall mënoo jóge fa la ñëw nga bëgg a jël li nga xamante ne mooy démocratie boobu salfaañe ko jamais kenn du ko nangu. ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom nag mooy député yi nga xamante ni voté nañ loi bi particulièrement Benno PDS dinaa ñëw ci yéen mais yéen ñi nga xamante ni yéen ànd Macky Sall actuellement yéen lay waxal ngor amu leen ko. amu leen benn cër ci Sénégalais yi amu leen benn respect bu ngeen di jox Sénégalais yi
amul leen benn xol boo xamante ni yëg ngeen ne yéen sénégalais ñoo leen teg fi ngeen nekk. fuuy ngeen arrogant ngeen amul leen benn yar ci sénégalais yi amul leen benn yar ci benn kilifa lu leen neex ngeen xam lu neex Macky Sall ngeen xam di wax ak nit ñi wala loolu sax du ngeen ko def lu leen neex rek ci ngeen nekk continuer ko ba xam yéen yéen a moom Sénégal wala sénégalais yi ñoo moom Sénégal bu fekkee yéen a moom Sénégal continuer leen ci lii ngeen nekk ba xam dina jàll. bu dee sénégalais yi seen bopp ñoo ko moom dinañ jël seen ay responsabilités ndax benn quelques personnes bëgg fi téye avenir population bi yëpp jamais kenn du ko nangu te kenn du ko accepter loolu bu yëpp mu leer seen bopp yéen waa Benno Bokk Yaakaar APR ngeen xam bu baax ni ngeen doxalee kenn du leen may jàmm fii ndax duñ ko nangu. mënu leen jàpp suñuy rakk suñuy doom suñuy yaay suñu papa di dóor di rey di tëj kenn amul benn enquête suite mënut a am kenn mënul xam lu xew ba pare ngeen bëgg taxaw yéen di dund ci alal bi nga xamante si nii sama juróomu keneen lañ dajale jox leen pour ngeen liggéeyal ñu ngeen jël ko di liggéeyal seen bopp yéen di ñu toroxal ñun jamais day jeex te day arrêté kenn dootu ko nangu te maa ngi ñaan sénégalais yépp ni ñu génn massivement ñu marche pacifiquement partout dans le monde ñëpp génn wax ak président Sall ndax lii du dëgg du yoon Abdou Mbow nag yow nawlawuñu la ndax doo wax dëgg te foo toog yaa ngi wax di kàcc li ngay wax gëmoo ci dara sa intérêt personnel kese moo tax nga nekk di def li ngay def gëmoo dara ci li ngay wax gëmoo tus lu dul sa intérêt personnel ak li neex Macky Sall yow xam nga ne li nga nekk du dëgg du yoon yéen waa Benno Bokk Yaakaar xam ngeen ne lii ngeen nekk du dëgg xam ngeen ne li ngeen nekk du yoon mais caaxaan si ngeen nekk ak tappale wax lu du dëgg njuuj njaaj fen askan bi lekk alalu askan bi ba pare bëgg taxaw li kenn du ko fi waxee jamais kenn du ko